le 27 ci fajar le 27 ci fajar sama garde du corps baa ngi nii mun na maa ngi teg sama xëdd samay beñe dugub xam nga man damaa bëgg beñe dugub teg sama beñe dugub sama café bay commencé xëdd moom mu ñëw fëgg ci bunt bi sama soxna ñëw ne ma ah kii de nee na Idrissa Seck ngi ci suuf ma ne ko lan Idrissa Seck mu ne ma ne ko loolu kii def heure bi ne heure bi ñëpp a ngi seen kër di xëdd ak seen mbéy ma ne booy bi mi ngi nii mën nga ko laaj ma ne ko demal nga ne ko du ma recevoir damaa convalescent demal mu dem tourné di dem mais bu ma duggaatee sama biir néeg li ma tooñ mooy sama xolu jullit ak sama xolu yërmande ma toog ma xalaat ma ne mag mu toll nii bàyyi yitteem yëpp ñëw fii ne damay seet Ousmane Sonko xam naa li ko yëkkati war na koo ñor trop su ma ko bàyyi mu dem ni dina ñaaw ma dogaale xale bi mi ngi woon ci escalier ma woo ko mu ñëw ma ne ko anam mu ne ma àbb na sijaada ba mi ngi lal ci buntu kër gi di julli ma ne ko non dugal leen ko ci biir bu leen ko bàyyi ci buntu bi mais nee ko maa ngi julli su ma jullee ba pare dinaa wàcc seet ko wax xam lu may doyee bi ma jullee ba pare ba def li may def ma wàcc fekk ko foofu ma ne ko sëñ bi mbaa jàmm waaye jàmm la et cetera ba déglu ko mu expliqué réew mi fu mu toll mënuñu koo seetaan nii man maa jël sama responsabilité démb maa ngi ndogoo ci président tey fa fay parce que lii yow waroon wax lii kii warul def lii troisième mandat ceci Abdoulaye Wade cela nangam ma dégg ko pare ma ne ko d'accord waaye nag jàmm moom ñun ñëpp xam nañ ci lan la dépendre ñun ñëpp xam nañ kii yee fitna ñun ñëpp xam nañ kiy dóore kiy tëjji ak kiy def li muy def boo delloo ci moom waxtaanal ak moom bu bàyyi yooyu muy def jàmm yi ca des nag waaye bu la invité 4 avril na nga ñëw parce que néeg ni man na ko déet man dama bokk ci coalition buñ ci tollee dinañu wax suñu biir waaye man dama xaw a tawat nekk convalescence yooyu su ma doon def 4 avril sax Ziguinchor bi nga xam ne maay maire ba daaw ma demoon fa 4 avril fa laay dellu bokk ci 4 avril noonu mu jóg ma gunge kuy dem sax maa ngi koy tooñ ne ko mbaa jot ngaa xëdd mu ne ma fii laa ko yaakaare woon de ma ne ko kon waroon nga yëglu ma gunge ko mu dem